asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaaw ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru diggi gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukki fan ak ñaar nag bokkul ci lim yu fatt yi bés bu rafet la manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom bu dee bésub gaaw bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu liñ ciy tere wàccandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanuk bis bi yow yàlla nag ma defal ak ragal yàlla te nga sellal sama bakkan yow mi nga xam ne yaay boroomam tey kilifaam allahumma aati nafsi taqwaha wa zakkiha anta xayru man zakkaha anta waliha wa mawlaha xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkee ne da ngeen di lekk ab tib rot ca na ngeen ko jël dindi la ca taq te lekk ko waaye bu leen ko bàyyee ak saytaane xadis bi Ahmad moo ko nettali. waxtu julli suba danañ ko julli juróomi waxtu ci guddi wu tegal ñeent fukki simili ak ñett tisbaar benn waxtu ci bëccëg wu tegal ñaar fukki simili ak benn takkusaan ñeenti waxtu ci bëccëg wu tegal ñaar fukki simili ak benn timis juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal juróom fukki simili ak ñett gee juróom ñetti waxtu ci guddi wu tegal ñetti simili loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant ba dana fenk juróom benn waxtu ci suba wu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñaar di soo juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin